alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaahi wal abdaan sayyidina wa mawlana muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di wettandikoo Diina Ji TV fu ngeen mën di nekk maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. si Ahmed Tidiane pour yegg si ci tomb bi nga xam ne tànnal nga ko askan wi dañoo toll ki jamono joo xam ne diine ji ni ko suñu waajur wu tedd wa waxee woon si Ahmed Tidiane si almaktum bu yàgg la ma sa wax ci benn conférence am ne diine ji dafa glissé jëm ci folklore te loolu bi mu ko waxee léegi at yu yàgg la yàlla na ko yàlla fayal xeet wi waaye ku gis tey ci jamono ji glissement boo mu doon wax tey daanaka yegsi na nit ñu bari ci xew-xewu diine yi dañ ciy dugal lu ca bokkut buñ ca yemoon sax ëpp na ñaareel bi dañ ciy génnee loo xam ne ci la bokk te li ci ëpp ci liñ cay dugal seen bakkan dong lay doon loolu taxutoon a jug diina ji taxutoon a jug Seyduna Muhammad mi kilifa ak diina ji taxutoon a jug kilifay diina yu màgg yu sell yi nga xam ne ñoo wutu yonantu bi ci xeet wi lépp lu jëm ci wàllu folklore bokkul ci diine ak lu mën a doon lépp lu jëm ci wàllu caaxaan bokkul ci diine lépp lu jëm ci wàllu wanewu ak wàllu ngistal ak wàllu tiitaru ak wàllu nii laa toll ak nii laa mel loola bokkul ci diine ci ku ko ca jéem a dugal nag sa yëfi bopp dong la jotewut ak dara la kilifa ak diine googa nga wuy si ak lam doon xoote léegi nag xoote yu bari tabaarakallaahu dafa bari lu ca rax ci loo xam ne ni bokkut ca ba toll nañ jamono joo xam ne mag ñi ko sosoon suñ del siwaatoon ba gis tey li xew ci seen gannaaw soo moytu dana wax ne nañ ko xamale fii ci yu bëri yoo xam ne nii tey dugal nañ ko ci te bokkut ci ak lu bëri tey loo xam ne nii tey génnee nañ ko te tam bokk ci lu mel ni gàmmu lu mel ni màggal lu mel ni ziyaara yooyu yëpp li ko tax a jug mooy ay jaami yàlla yoo xam ne dañoo dajee bàyyeekoo ci gox yu fasantikoo yu wuutee d'abord bu ñëwee nañ fexe ba séparer góor ñi ak jigéen ñi ñi bañ a jaxasoo ñaareel bi bu ñu ñëwee nañ fexe ba gën a berndeel rooxu ya ci ni ñuy berndeelee maanaam bakkan yi bakkan moom lu ko berndeel yomb na mooy lekk rek naan rek sañse rek wanewu rek loola boo ko defee da ngaa berndeel sa rooxu sa bakkan bi mais berndeeloo sa rooxu gi mag ñi nag seen woote yi li ko tax a jug mooy berndeel rooxu luñ koy berndeelee jàng alquran luñ koy berndeelee bari looy julli luñ koy berndeelee bari looy jàng xasaayidu mag ñi luñ koy berndeelee bari salaatu ala nabi ci sayduna muhammad luñ koy berndeelee bari istighfar luñ koy berndeelee bari sa làmmiñ yu tooy xepp ci tudd laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa xol bi teewlu ci loolu lépp du lépp loo xam ne ay caaxaan la ay wanewu la ay puukarewu la ak timit maanaam ci kursu ne nii laa toll ak ci kursu ne nii laa mel ku koy def nag xuy ci xootee mag moo xam ne bi nga ñëwee yow sa bakkan bi dong nga berndeel soo xootee loola ne damaa wuy si déedéet wallahi sa jëmma ñëw rek waaye sa xol bi ñëwut waaye boo xuy see xootee boo xam ne nag bu mën a doon sa bakkan bi moom nga fexe ba xeeñ ko lam bëgg jël sa rooxo gi berndeel ko ci leeri yàlla yi ci al anwaaru samadiya yi kooka mooy ki xuy si xootee mag ñi pire te dëgg-dëgg bu ñu waxee dëgg jamono ji caaxaan yi bëri na lool ci xoote yi bëri na luñ ca dugal lu ca bokkut de man nag ñi ma ci yërëm rek mooy jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ci gën a sànku ndaw yu bëri jànguñu xamuñu seen diine ñu ci bëri xamuñ kilifa kuy nax ci ñoom ngay jaaree ñaareel bi mooy jigéen ñi nga xam ne ci ëpp nanguwuñoo sëy nanguwuñoo tënku ci kilifteef ñoom tamit bu mbumbaay ñëwee rek ñaar ñi boo demee ñoo cay gën a bëri
boo defee nag ñooña ñaareel ñoo cay gën a sànku ñoom lañ ciy gën a exploité lu ca gën a bëri tamit tey ci loraange ci seen kaw rek lay tàbbi waaye mag moo xam ne dafa naan ci leeri yàlla naan ci leeri Seyduna Muhammad naan ba màndi ci leeri mag mam yaakaar kenn mënu ko dugal ci ay caaxaan du ko wax du ko jëf du ko fas du ko wàlli loolu nag waaye xale yi xàmmeegut ndeysaanam ak jigéen ñi nangoo gut a sëy ak mag ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen moosal yooye ñoom ñoo ciy gën di loru ñoo ciy gën a loru ci yu bëri yoo xam ne tey dañ koo jël rax ko ci woote yi ci wootee mag ñi te fekk wootee mag ñi taxut ko loolu taxut ko xën a dugg yooyu yëpp nag foo ca dem rek ci woote yi xam na ca su boobaa nag kon ñi yàlla may kilifteef may leen kàddu nga xam ne buñ santaanee ñi def buñ teree ñi baax buñ noppi ndax yonentoo waxoon ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi mais wa dhalika ad'aful iman te nag wax dëgg yàlla munkaraat yi ku ne xam na ne bëri na tey ci woote yi dugal nañ ca lu bëri lu ca bokk génnee nañ ca lu bëri loo xam ne lu ca bokk la ba tey ña ko sosoon buñ ñëwaatoon tey danañ xam lu leen métti lool ci buñ jàkkaarloog tey liñ fi bàyyi ci gannaaw kon nag ñi yàlla dogal tey ñi yore lenge yi buñ ca noppi ci fépp nañuy wax nañuy jàjji ña ca gën a fës di def loola tamit nañ leen woo ba ñëw ne lii ngay def maanaam jotee wut ak li ñuy woote dara sa yëfi bopp la ba ñëpp xam ne toroxal nañ leen jàjji nañ leen su boobaa loola buñ leen ca jàjjee rek ñeneen duñ ko namaat seen gannaaw waaye ñun ñëpp buñ bokkee noppi rek yàqu gi dafay law ba xegg foo xam ne tey ñi ñëwaat suñ gannaaw dañ fi fekk loo xam ne du neex a xool dañ fi fekk loo xam ne du neex a nettali waaye tey ku gis tey fi mbir yi glissé jëm bu fa yeggee tabaarakallaahu dana naqaree génnee lool dana naqaree defar lool moo tax gis nga na ñëpp di roy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam doon woote ku ca mës a dugal lu ca bokkul rek ca saasa la lay jàjji moo tax sax noppee mujj di qaayida bu ñuy tënku ndax yonent bi du noppee ay caaxaan loo def bu ca bokkul rek ca saasa lay taxaw dal ci sa kaw ne la lii nag bokkul ci dara bokkul di nga ko ci dindi man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati waaye dafa te man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu lu mu ca teg fa huwa raddun ay mardudun alayhi kon yooyu lu jar a baxi xel la mbir yi daal ci bëri ni muy doxee neexul ñu bëri ñi nga xam ne tey bëgg nañ lu baax te nag li ca gën a bëri tey weddikat yi dañoo bëri ñu taxaw di weddi mag ñi dañoo bëri te tey ci biir ñooña la ñuy sukkandiku di ca àtte ñu baax ñi te xam nga nag kër goo dem ñiy woote lu baax ñu baax a nga ca mais tamit safaan ba ma nga ca waaye tey kii contre moom yoonam nekku ca loola bu ñëwee moom lu bon la lay xor rek bëgg caa atte nag yoon wi yëpp bëgg caa atte tariqa bi yëpp bëgg caa atte tamit mazhab bi yëpp su boobaa nag wax dëgg yàlla ngir sagal ñiñ sopp war naa tax ñu defaraat suñ comportement ba kenn du jaaree ci ñun di bañ suñ kilifa mbaa ngay jaaree ci ñun di xas suñ kilifa yi ndax penc mi teggatu na ñu rek a fi ne dañ fay neexal ñeneen ñoo xam ne tamit dañoo gëm leneen te li nekk tamit yàlla dogal na dañ koy ñu ci bëri dañ koy weddi su boobaa nag wax dëgg yàlla image yenn yi buñ koy gis day tax maanaam ñoom tamit li ñuy weddi ñu am fuñ ko mën a wanee ne mi ngi nii wala mu ne la déglul lii te su boobaa bu ca kenn waxut tamit loola dafay naqaree di kon nag daal dëgg yàlla na yàlla defal ñu tawfiq oustaz nga baal ma dagguma la sax waaye nga baal ma rek lu wax nga ko sa biir wax daanaka arrêté ko yomb na ndax buñ xoolee tey ñi nga xam ne moom lañ gis ñu koy def boo dafa def ba mel ni dañoo bew boo doon ñuy wax ki nga xamante ni dafa bew maanaam am na alal ba yëg boppam parce que ñi gis ñu koy def ñëpp tey mën nañ cee cité teg si seen loxo na diw la ak diw mooy comme li nga wax ne mën nañ ko arrêté balaa mooy yegg fenn fi est-ce que ñi nga xamante ni yor nañ benn alal bi nga xamante ni tey dem nañ ba bew mel ni bew moo leen dikkal ñoom la ñu gis ñu koy def ci yenn xew-xewu diine yi ñooy woote mel ni ndaje moo xam ne fa ñu dal daanaka mën nañ wax ne dañ fay bàyyi ay millions lay doon te doo ci gis émaasu julli jot ñu ne ñu ngi nii si sàppe ji doo ci gis émaasu maanaam li tax a jóg li nga xam ne moom moo di woote bi ki am alal ba nga xamante ni bew dikkal na ko muy def yu mel noonu waaw kooku jàjji rek mooy li ma la wax rek ñi koy def kay buñ leen xamee ñooy kilifaak loola bokk ca ñooña ñoo leen di xoo wax ak ñoom ndax yàlla waxoon na tudd beew moom borom be ku beew moom boo ko fereniwul rek musiba am dafa wax na ko kalla innal insana la yatgha lu tax andrahu staghna doomu aadama ñaareel bu xamee xalaat rek bu fekkee na rooxam defaruwut ak bakkanam rek la muy njukkalee yàlla mooy beew wane loo xamee ne nii wax dëgg yàlla ñëpp ko war na nëbbu
di jëfee loo xamee ne nii teguwut fenn ak di tiitaru di wanewu di wan ni nga toll su boobaa li ma la wax kooka kër gu mën a bokk di ca askanikoo ñay kër ga nañ ko xoo wax ak moom jàjji ko te koo ci xoolu dana ñëw ndax ñoom ñu mën a doon respecté nañ kilifa yi kilifa gum nga mën doon nag ne moom ngay askanikoo kay kilifa ga bu la xooyee da nga ñëw bu ñëwee mën la ah li ngay def nag bàyyi ko bu ma ko déggati bëgguma koo gisati liñ ma ci wan kat naqari na ma lool dal ci kawam jàjji ko loola moom dana ko jàjji mais en même temps tamit dana jàjjaale ay morom noonu danaa yonent bi daan def gisoo yonent bi mosee yónnee ku ñu tuddee ibnu lutbiya ne ko demal jëli asakaya kooka dem ñëw def ñaari parti ne lii de asakay la lii nag dañ ma ko jox ci yoon wi te xam nga koo xam ne état moo la waajal jox la lépp luñ la jox da nga ko war a andi waaye yonent bi def sam ko yëg ca saasa la woote ca jàkka ja mosaana am lu ko naqaree fay dem ca jàkka ja saa ba yëpp toog moom nag ñaareel bu nit ki defee lu mu war a def buy attaqué dafay attaqué fee yi mais du attaqué nit ki du attaqué personne bi waaye dafa taxaw ne waaw lan mooy mbiru nit koo xam ne maa ko yónni lu la yoon wala jox naa ko mu ñëw naan ma dañ maa jox lii yow lañ ko jox est-ce que bu toogoon kër baayam mbaa mu toog kër yaayam dañ ko fa fekk ba jox ko loola noonu la ko yonent bi waxee ñëpp xam ne ibnu lutbiya lay wax keroog la ko bàyyi mbooleem ni fa ne woon ñëpp tamit jaajee ko ca waxi sayyiduna Muhammad moom ko mos a def loo war a def rek te saasa rek bu koy yëg rek lay taxaw loolu nag mooy taxawaayu kilifa yëpp képp koo xam ne gis nga loo xam ne nekkul lu gisu ci koo xam ne dafa lay askanikoo mbaa muy askanikoo sa baay mbaa muy askanikoo sa maam lu mbir ma kumb ak lum neex xoo ko ba mu ñëw nga jàjji ko ne ko lii ngay def nag bokkut ak li ñuy woote dara sa yëfi bopp dong la jëlal nga delloo ko fi nga ko jëlee woon boo ko mënul nag bàyyil di askanikoo ki ñun xam ne bokkoo ci ñun tamit bokkuñ ci yow waaye kooko wax mu ba ko su boobaa tamit dana tax ñu bëree bari bàyyi loola waaye jël yëfi caaxaan yi di ko mbubboo ci turu kilifa yu baax yi bëgg jël kilifa yi pour maanaam ñi signé ko wane ne damaa xir yaa ngi cay jëlee jàjji yaa ngi cay jëlee sànjam kilifa gu baax googa ngay sànjoo yaa ngi cay jëlee sànjak malaaka yi yaa ngi cay jëlee tamit sànjak yonantu bi ak mbooleem nit ñu baax ñi ndax jëf bu bonee rek yàlla da koy sànji waaye tamit mbooleem lu baax lu yàlla am tamit dafay rëbbu jëf jooja rëbbaale tamit ki jëf ju bon jooja kon nag loola tey ci kër yëpp la kër bu ca nekk rek dugal nañ ca lu ca bokk su boobaa tamit nañ leen xoo ne leen lii ngeen dugal ci bokkut ci waaye tamit lañ ca génne tam bokku ca ñu xoolee ne leen lii kat nangam ak nangam wax ak ñoom su boobaa kilifa googa bu ko waxee rek yàlla mën a cee saafara lu bari bëgguñ ci lu dul nag luy defar diina ji rek ak luy gën a rafetal image suñ mag ñu baax ñii nga xam ne ku leen yëpp rek amoo jom wala ku leen yëpp rek da nga leen a xam kenn du leen yëpp ci ñi seen bind kenn du leen yëpp ci seen mën a jaamu yàlla ak ci seen sellal ak ci seen sell ak ñi ñu yar ku leen xool waaye nag ñay mbubboo loola te fekk xamuñ leen seen gannaaw ga lu fi yàqu ñoo ko yàq loolu nag dëgg waruñ cee noppi war nañoo wax ak ñooña di ko def jaar ci seen kii xooleen ci sekkare bu fekkee ne nag ndax diina ji diina yi sutura la su fekkee jëriñ na baax na bu jëriñul nag nga door leen a dénoncé ba ñëpp xam ne sëriñ bi xooxoon na leen ci lii nga xam ne ñi ngi ko doon def ak sëriñ bu mën a doon Cheikh Ahmed Tidiane